président africain yi day. walaay président Afrique day moom comme que ñoom respecté wuñu ku dul nasaraan yi te nasaraan yi ñoom ñoo leen di defloo sax yéen ñi. gisoo même les éditions chez les frères et les sœurs tubaab alaaji. ñi ñu tuddee dictateur xam nga nu ñu leen di wooye. l'homme fort lañ da ngay dégg l'homme fort de la Gambie. dégg nga loolu. l'homme fort de la Mauritanie. parce que ñoom ñooy wax gëmloo kii nu mu tuddati nit ñu ñuul ñi. ne leen vous avez l'armée vous avez la police vous avez la gendarmerie vous avez la justice xam nga li ma la wax. léegi nag ñoom te ñoom ñoo ñu ëpp xaalis ëpp ñu doole fop mais ñoom lan moo tax ñoom duñ leen wax ne leen vous avez l'armée vous avez la justice. La constitution vous appartient nu la neex dagge waaye ñoom moom foofu la ñuy nekk. waaw di fi dugal seen loxo président bu ñu bëgg nga wàcc alaaji da ngay wàcc président bu ñu bëgg a wàcc. dañoo am doole nag. mais doole boobu ñun suñuy njiit ñun ñoo leen ko may. doole boobu alaaji doole boobu. suñuy njiit ñoo leen ko may. oui xëy na kay ñu def fexe jéem la rey waaw xam ne Kadhafi mii nekkul ab président boo xamante ni nii sa waay da nga koy wax ne ko yow incha allahu rabbi bu déwénee di nga wàcc mu daal di wàcc xam nga li ma la. sa pétrole bi nii nga koy doxale mu defee ko noonu nga ne kii daal sa waay nekkul koo xam ne ay élection dinañ ko fa jëlee te ni système bi doxee ci dëkkam élection du ko fa jëlee xaaral ma ñëw jéem koo sàkkal pexe. ay ñoom Mohamed Morsi ay nit ñoo xam ne fulla ak fayda yoo xamante ne nii Saddam Hussein ñoo xamante ne nii moom sa waay loolu lan moo la waaye Afrique noire fii ndee man jaaxle naa ci yàlla ñoom jaaxle ci yàlla. Morsi day ay l'homme fort rek l'homme fort. yàgg na nag de. fii ban réew moom moo lii Mauritanie def sax moom dafa doy na waar de. yàgg na nag de. nee nañ président ba. mais mu jox convocation. reddition des comptes. africain bu la fi defal reddition des comptes alaaji jàppal ne politique a làqu ca ginnaaw benn nit wala ñaar lañ cay rëbb dégg nga buñ ne leen ciix ña des transhumé dégg nga saye suñu exemple la ngi nit da koo mën a tëb ana fa créé ba mujj créé ba fan la mujj créé bi day ñun Karim Wade daal lañ fi gis te man Karim Wade li muy def man ci bitim réew laa xamul lan la boo waxee waa nguur gi ñu ne la Karim moo fa bàyyi boppam Karim ñeme naa bàyyi boppam ca bitim réew ndeyam ak bàyyam nekkuñ fa ki mbokkam alaaji nga toog noonu rek ci benn kër wala hôtel. loolu yéenoon a maanaam waa Karim Wade mii lan lay def bitim réew. na toog ñun ñoo ngi Sénégal foofa dàq ci moom. non. Sénégal la ñu dàq. non Karim Wade kay gëw ma ni moo bàyyi boppam bitim réew dem gi kay. loolu la ñu wax kay ay côté am loolu la ñu wax. ay côté am beneen côté bi loolu la ñu wax kay. beneen côté ba nguur gi. nguur gi waaw. nguur gi ñoom loolu la ñu. mais côté am kay gëw ma ne moom saa yi et puis xam naa ne daal ñoom nag dañoo am sens. alaaji ñoom waa nguur gi ñoom dañoo am sens daal. ñoom am na fu ñu ëppee sens Ablaye Wade laaj ma lu tax. kaasu café bii bu jugee woon fii ba ne mbàpp jugee ci table Ablaye Wade bi ne mbàpp opposition ba def ko programme déggoo ma de. ay ministre Ablaye Wade dem song ay rédaction journaliste dóor leen wala ab convocation journaliste ca police rek opposition ba ca jamono def ko événement woo médias internationaux yi ñii nag ñoom ñooy seen propre ñoom opposition wu bopp ñoom ndax ab opposition boo xam ne doo profité ci lenn état wala ay njuumteem au contraire yéen sax yéenay dox wàllu médiation di mel ni kuy neexal waa ji man ñun suñ opposition bi man jaaxal nañ ma fii réew mi toll ci mbas mi ak kale gi ñuy kale dëkk bi nii mu mel tëkkatéem bi taxaw scandale ci kaw scandale alaaj ba ci seen saagante yi barki démb ak seen parti bu wàcc bii
opposition bii daal lenn lañ fi nekkee génnee ay communiqué diw dee na le parti présente ses condoléances. man de opposition bi damaa ragal ne xanaa ñoom damaa ragal ne ñoom xanaa élection yi di ñëw ñoom bëgg ñoo gagné laa yaakaar ah. kon politiciens yi ñoom seen i mbir dama ci amul def. waaye moom. te man xam naa ni man jaaxle naa waaye nag kaay ma wax la benn affaire xel waa kaw gi. képp ku ci yaakaar ne toog di négocier ak waa nguur gi moo lay joxub nguur bi laay juum c'est Dieu qui donne le pouvoir yàlla lay joxe nguur fulla ak fayda dëgg taxaw ne kii dinaa ko fi wutu moo la koy jox mais ku ko teg ci ay dil seetlul politiciens yi fi nekk di dil rek doo leen falu mu da ngay dox dégg nit ne la noo diw moom réew mi du fi falu parce que da nga dul poser benn acte def ay gestes yu wane ne non kii tôt ou tard dana mujjee ci nguur gi. baykat yi moom. sax ñoom ñu foog ni ñoom rek ñoo war a toog ci nguur gi sax. loolu lañ non mais sénégalais yee leen ko tàmmal. sénégalais alaaji boo nekkee société civile ba dem élection. doo am ñaari carte laajal ñu fi jot a jaar. professeur d'université yii ñoom am sa société bi ak ñoom seen ak ñi nga xam ne dañoo génne ci société civile bi ñëw. Sonko sax la ci yàlla xaw a dimbali nii de xaw a dimbali nii nga jógee société civile dugg ci ëttu politique bi xaw a am lii de non parce que dafa mel ni li politiciens yi tamit di prôné dafa mel ni sénégalais itam dañ leen cee dimbali. déggoo ma de. maanaam politiciens rek ñoom la yàlla dénk xam-xam war a mën a yor réew mi te ñoom 60 ans yëpp ñun dañoo gis ne dañoo stagné lii daal la fi ne. parti bu ñëw kiif ak ña jàlloo. ñii nag ñii moom damaa yaakaar ne moom dañoo dëgg liggéey jàmbur wala dem fekk ay biteel yu tege ñu dem sangoo ko te moomuñu ko ñii moom joxe moom moo ko waa këram moom alaaj ñii moom dama ragal ni moom temps yi moom am na benn bain buñ jël boo xam ne moomuñu ko fekk xaati mu jàmbur laa lay wax nii xoolal xoot ko alaaji dëgg ko non ñii non c'est que boo dëggee sax am na nu muy demee xëj na faj gi dana gaaw mais ñii moom boo seetloo benn affaire ba ñu faloo ba léegi seen deuxième mandat bi dossier wàccu leen scandale ci kaw scandale te amul benn boo xamante ni am na fu mujjee amul. mujjul fenn. fenn la dul mujjul fenn la dul mujjul fenn te ñun ca tudd ñëpp inquiété wuñ tamit xam nga yow affaire yi mën naa bañ a mujj fenn sax alaaji waaye yow nga tiit ñii ragale génn ñii di wut roq buñ jaar mais dara xam naa ni daal nañ xool tey conseil des ministres ba xam. waaw ba xam. mais xëy na àllarbay tey gile moom dana am ay kii ay cop ay kii ay. conseil des ministres rassemblement wala. nu ñuy def tonton génn na ci. lalu woon jeex na. dafa négatif de corona wul dañ ko quarantaine rek génn na Aly Ngoye génn ministre Alioune Sarr dugg na. quarantaine nañ ko moom. ah oui waaw jaww ji. ah oui loolu xibaar ba. kan mu ngi ci biir. yaay laa yàgg na. kon avion yi ni ñuy voyager. moom a daaj dugg na de. te nee nañ Cissé Lo tamit yaram bi dafa xaw a sutante. dinaa bañ ko dàqee ca seen groupe parlementaire. léegi nag gis nga dàq groupe parlementaire boobu alaaji. buñ duree jàmm waaye. gis nga dàq groupe parlementaire boobu. dawal gaaw nga yëri règlement intérieur assemblée. am na ci benn alinéa boo xam ni. waaw prox ndollu woowu la ñuy jaar pour dàq ci assemblée bi. xam nga moom léegi normalement bokkul ci benn groupe parlementaire. non aligné la. dégg nga xam nga moom léegi bokkul fenn. waaw léegi del xool léegi règlement intérieur assemblée lan lay wax ci député boo xam ne dangaa nekkoon ci groupe ba ci yàgg nekkatoo. waaw comme noonu aligné la nag duñ ko bàyyi. déedéet non loolu day yomb. pour bàyyi Moustapha Cissé Lo nii mu nekk biir assemblée googu noonu di jël parole di wax ak ñoom génn assemblée ba daw moo leen ko gën a ñoom bëgguñu ñemewuñ débat d'idée wala débat contradictoire nga wax ma Sonko fii la doon wax gars yi génn daw dem ba ko fa ndax nee nañ Sonko du ñëw assemblée kat imagine ma loolu xanaa xamul loolu dafa garaaw ay député alaaji ba pare ngeen nekk majorité gën a bëri juróom-ñeent fukk yu teg ñoo ànd ak Macky ab député di wax ngeen war koo góolu bàyyi ko ba mu wax ba daaneel ngeen ne ko yow da ñoo yab yow loi bi dàq na la
say absence yu bari nangam sangam sabone ko bien bon askan wi yëpp xam ne Sonko li mu def du yoon Sonko koy jël parole ngeen ne nañ leen deewante buy wax rek ñun ñëpp nañ leen ngeen daw léegi ñoom fan lañ jëm ñu toogi seeni bureau wala dugg ci biir oto yooyu nga xam ne suñ gasoil la ci ne moo tax Thierno Bocoum ne damaa foog ne assemblée bii léegi dafa doon ab propriété privée assemblée bii xanaa APR ñoo ko moom ndax nañ ko de nee nañ léegi bokkatul groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci ci rek wax yàlla waaw noppaloo rek ñu ngi lay jaajëfal Alaaji. waaw jëf yéen itam mbokki cànd beeg Zik FM ci kanam tuuti ñu ngi dellu si